ngeen nek ben xëccio mënta ñak waye bu jéxé nak nañu déllu wat bokk ndey bokk bay nañu déllu wat bokk ndey bokk bay kilifa diiné ñu ormal leen kilifa aduna yi ñu ormal leen mbolem jabot gi ñu ormalante ci seen bop mbolem association yi ormalante ñu ormalante kenn ku nek xamal sa mara ki nga xamni ki nga xamni mom la fi yalla tek ñu ormal ko ndax moy kilifam nit day ormal kilifam so ormalul se kilifa bo doxé ñetti tank gis ko xamni mom mu ngay warmal kilifam parti politique yi nañu ormalante nañu bayante xel nañu bok liñu bok sekk liñu sekk bu jeexé mu jeex ba mu ñoroti bok wala lu jara xëccoti bok mbolem secteur yépp ku ne xormal sa morom loolu mooy defar réew mooy ormalante kenn ku ne xam nga li nga séq ak sa morom moo ëpp la la teqale ak moom su ko defee réew mi mën a dal nit ñi mën a nekk benn yëngal sa réew du ndam ndax yàlla wax na ci alquran ittaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadith ni alfitnatu na'imatun la'ana allahu man ayqadhaha fitna day tashu duwil fa nga bëgg mu yam fa te dana toll foo xam ni yow ma ko yëngal mu gàtt rek ngay bëgg su ko defee kon ñu bañ a yëngal benn fitna ci réew mi Sénégal réewu jàmm la ma sa nekk ca suñu maam ya ba nëgëri ci jàmm rek la ma sa nekk ñi fi nekk di ay nitu diine diine lan fi saxal diine jooje ñu li def baas ba mooy jàmm moo baax su ko defee ñu bàyyante xel bu baax a baax yéenente jàmm moytu wax ju garaaw
sama bay dar na wax ni wax laaj na ñett yef yow mi wax na nga xam li ngay wax na nga fam xam fi ngoy waxe na nga xam kan ngay waxal neena su yoyu dako nopil su ko defé kon ñu bayante xel rek bokku wax wattu wax wax manna indi luné ñu ngi nuy ñep bayyi wuñu kenn goor ak jigen ndaw ak mak nañu nek ben joxante loxo bokku ndey bokku bay lolu moy defar rew waye waxante lu ñaaw ak sanante kaddu yi ñaaw du defar rew ñung koy denk mbokk talibé yépp